doom ji nekkeewul góor wala mu nekkee jigéen ci biiru yaayam avant la ko nekk góor ak jigéen ca baay ba lay nekkee góor wala mu nekk jigéen doom ji ca baay ba gis nga nit ki bu ñu baal ma ci terme bi mais nit bu yàlla defee mu éjaculer waaw dafay génnee benn sperme boo xam ne dana enveloppé au moins 7 millions de spermatozoïdes maanaam 7 millions walax njaan sax yooyu ñu ngi ci walax njaan yooyu nag dafa am góor ak jigéen bu góor duggee doom ju góor lay doon bu jigéen duggee góor bu jigéen lay doon walax njaan yu góor yi ñoo gën a sew seen genn dafa gudd ñoo gën a gaaw mais dañu gaaw a dee walax njaan yu jigéen yi wala xam dañu xaw a plat ñoo gën a yaatu genn bi gàtt dafa yeex mais dafa résistante ñoo gën a mën a résister obstacle yi ak acide yi ñuy traversé. bu ñuy dem moo tax jigéen xanaa ëpp góor. waaw bu ñuy dem la majeure partie dañuy dee avant ñuy egg ndax acide yi ak obstacle yi ñuy franchir. yu góor yi yu ci bari dañuy dee yu góor ñooy jiitu mais lu ci bari day dee yu jigéen ñoom dañuy ñëw lentement rek mais quand même ñoom dañuy lentement mais sûrement loolu moo feeñ ci dundu jigéen bu ñu ñëwee ba ak ci ovule bi ñoom ñëpp nag ay góor ak ay jigéen dañuy tawaaf ovule bi dañ koy tawaaf ñoom sperme yi dañ koy tawaaf dañuy sàbbal yàlla ci tawaaf li yàlla wax sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi nekkul ay baat yu ñuy wax mais ay mouvement la ay tawaaf la parce que malaaka yi ci tawaaf la ñuy sàbbale yàlla lépp ci àddina dafay tawaaf yàlla ci sabbal univers bi ay milliards de galaxies la yuy tawaaf ci seen càmmoñ am benn centre galaxie bu ci nekk ay milliards d'étoiles la yuy tawaaf ci seen càmmoñ am benn trou noir mu nekk seen kaaba noir étoile bu ci nekk ab galaxie ab kii la am na ay planètes yu koy tawaaf ci seen càmmoñ mu nekk seen centre nekk seen kaaba sunu jant bi suuf si da koy tawaaf ak yeneen suuf ci seen càmmoñ sunu jant bi nekk seen kaaba suuf si ci boppam weer yi da koy tawaaf ci càmmoñam suuf si nekk kaabaam nit ñi noonu la ñuy tawaafee kaaba gi ci seen càmmoñ wër ko juróom-ñaari tour spermatozoïdes yi noonu la ñuy tawaafee ovule bi avant fécondation atome bi noonu la ko électrons yi di tawaafee autour de protons yi sur les électrons mu nekk sabbaha lillahi maa fi samawati wa maa fi l ardi ci action la ci mouvement la mais du nekkul ay baat yu ñuy génnee magnifique moo tax spermatozoïdes yi bu ñëwee ba ci ovule bi dañ koy tawaaf buñ koy tawaaf dafay mel ni ñuy déposer dara ci kii bi wala boog en tout cas am na genre code bu ñuy teg dañ koy laal lii di dem di wër bi sax benn porte tijjee ko rek benn dugg yi ci des dañuy disparaître dañuy dee yëpp donc benn nit bu exister benn chance nga sur 7 millions Elhadji loolu doy na war benn chance 7 millions de spermatozoïdes nga am benn chance yow yaa ñëw yow yaa dugg mais Elhadji est-ce que kon nit xam na boppam xamu ko donc noonu la nit sperme noonu lay amee nag loolu nag la ñuy tuddee zygote zygote boobu nag benn division après yàlla daf leen di rey albadu loolu dinañ si ñëw ci beneen période ñëw gën a Elhadji nit lu mu sant yàlla doyul daf leen di rey sperme bi dafay décomposer libérer ADN yi nekk ci biiram maanaam spermatozoïde boobu sax boobu moom bu duggee ci biir ovule bi day dee bu deewee day décomposé wu bu décomposé wu dafay libérer benn information génétique bu jógee ci baay bi est-ce que yaa ngi dégg li ma lay wax. maa ngi dégg bu baax li nga wax Elhadji. information génétique yooyu dina fekk ovule bi moom it am benn Y X kon X boobu tamit information génétique la bu jógee ci yaay bi léegi nag ñaari information génétique yooyu la ñuy accoupler mu créer benn mbindeef moo tax doom ji juddu niru yaay ji niru baay bi